son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye suba ñu ngi koy xaar fële ca Mbour di juróomeelu yoon bi nga xam ne moom la woote bisub set setal bu ngeen fàttali ko weer wu ne lañ ko war a def suba nag di samedi juróomi fan ci weeru octobre 2024 ñu jagleel ko école yi ci réew mi xam ngeen ni altine jàmm la set ci la école yi di ubbi ci réew mi loolu tax daal weer wii di journée set setal bi ñu jagleel ko école yi ci Sénégal yépp ñu war ko bale lay ko set setal ko ba mu set wicc ngir ndong yépp mën a dugg ci seeni barabu jàngukaay ci anam gu mucc ayib goo xam ne du ñu am benn jafe-jafe ci bis ba ñuy tàmbalee jàng di altine moo tax daal son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye loolu lu mel nag suba Mbour la ko jagleel suba ak jàmm ci samedi si juróomi fan ci weeru octobre 2024 son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dana dem Mbour jiite boobule liggéey di journée set setal boo xam ne école yi ci réew mi yépp danañ ko fa amal ngir daal bu altineeg jàmm ndongo yi mën a sol seen yére yu set gàddu seeni saak ne coow ba ca école ya toog jàng kon na ko ñëpp yëg bu subaa jàmm son excellence bu nekkee Mbour it fenn fu waay nekk ci réew mi école ba nga xam ne moo la gën a jege boo xëyee suba gàddul say bagage ak say kaaka ak say kooka sol sa dàll dem setal ko ba mu set wicc te xam ne bu ci sa doom jàngul sa sët ma nga cay jàng mbaa sa jarbaat mbaa sa mbokk wala bokk sa doomu réew suba ak jàmm bisub set setal ñu jagleel ko école yi ci réew mi yépp na ñëpp xëy dem ci école yi dem setal